أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuuba qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahul ilahu qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahul ilahu alxaaji ne ma def bayit yuy xamle làqub sëriñ bu mag te am ay jagle ban màggale guddeeg ngëneel bay ñaani ca boori njël la Mustafa ra ñaani ñeenteelu waxtu gaaya teewe ñoo ko wax xaadimu ne du yokki wax du wàññi wax mooy laylatul qadar na xam fii samtashi ka shaykhihi abu rijal fii ay tahi ñaar fukki fan yu topp ñaar teg benn ciw ramadaan ci yàlla buur mooy kenn ban sëlmale naafila tëj kaamil ya xol yépp tooy nu maase jëm barab ya jébbal ko sëñ Tuuba mu dëkk ak baay ba Cheikh Abdullahi cey keroog dogal ba xasiida jooy naa ku nuy xamleeti diiwaan bu nekk naa ku may tareeti murid yi maase naa ku nuy dellooti bun gagate asal ku nuy seeteeti cey yàlla laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahul ilahu Cheikh Mustafa xasiida mbër ma làqu na gaalug ngëneel gi fil jinaani teeri na soppu sëriñ Tuuba bu wér te koy jëfal guddeeg bëccëg la nekke woon te koy saxal bind ak di jàng ak di jàng looy mbiram xasiida yi ak alxuraan ñoo di cëram nam fonke woon doomi sëriñ Tuuba na ma seefu ko dégg ci biir Tuuba na ay dal sax du sol ko seen biir kër ya baxin yem naa ko ngir teggin ya lun soxla woo mujug taxaw def loola boo ko yërëm mu naa la lii saay toola alhamdulillahi bilantihaa'i ala ibni abdillahi dil bahaa'i yal na sëriñ Tuuba nangub liggéeyam te koy teral ci bés bu set mook baayam yal na ko may ci ay mbindam loo xam ne ñépp a ko ci ñeeye ëllëg ak fim ne yal na ko may ci ay mbindam loo xam ne ñépp a ko ci ñeeye ëllëg ak fim ne taxawlu naa di ñaan bay di wuutu ñaanuk sëriñ alxaaji mi saabuntu taxawlu naa di ñaan bayit yi wuutu ñaanuk sëriñ alxaaji mi saabuntu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin